tàmbali yàlla na ko sëriñ bi dafa ñu toogee ba nagal moom jàpp ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall ku ne xam ne xel kon ji comme nañ ko defoon tool yi sëriñ Moutala moom sëriñ Salif def ko ci tool yi sëriñ Cheikh Salif ñëwaat ci tool yi sëriñ Moussa moom sëriñ Salif waaye tool yi nag soxna si daa am jëm yoo xam ne dinañ koo sant féetale leen liggéey naa moom jëmmam ju tedd ji démb la ñëw ci tool yi waaye jàmbaar gi nga xam ne ñoom la sant liggéey bi ñoo ñëw nii bëgg a jëbbale seen ab liggéey kon ñu dimbale ñu ngi sëñ Tuubaa daal di teewlu nag comme ni ko soxna santaane nee na ñu yëkkati kàddu yi ngir xamal leen ni boobu ba léegi mi ngi toog fii te ni mu leen tertoo dal na xel lool ndax tertu gi mu leen tertu mooy melaw maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ku xool jëmmam ji tey xam ne Cheikh Ibrahima Fall rek lay saf lu mu yàgg a dund la waaye tey ni mu leen tertoo daa xam ne yéen seen pësteef fu ko waay takk weesu na ko te maam Cheikh Ibrahima Fall kat yoon wi bu kenn jariñoo ci yoon wi grâce à Cheikh Ibrahima Fall moo tax mu solo nii moog rakkam yu tedd yi soxna Ayda Mbàkke ak soxna Mam Jaara ngir tertu leen ngir xam na seen pësteef kon soxna Ndiob Touré buñ ko tuddee tudd nañ Baye Wosey mi nga xam ne mooy kilifaam ak soxna Mam Jaara Siise ak soxna Yanta Jaañ ndax ñoom lañ yàgg a sant sase liggéey bii nga xam ne mooy tooli Serigne Moussa moom Serigne Saliou kon soxna Ndioba ak soxna Mam Jaara Siise ak suñu yaay soxna Anta Jaañ ak mboolem ñu ne seen ginnaaw na ngeen xam ne soxna si nee na bég na lool te na ngeen ko defoon daaw jéeg dafa ko ron te mi ngi leen di ñaanal ci dooley Serigne Massamba maamam ci barkeb Serigne Saliou mi nga xam ne moom la ñuy jëfal lépp loo xam ne mën ngeen ko rew bu demee ne yàlla na ngeen mën lu gopp ndax loolu firnde la ndax la ngeen defoon daaw li ngeen def ren a gopp fop te nag ni ngeen xam ne nee na benn nag ngeen indi woon daaw ren indi ngeen ñaari nag ak ndugg mu bari ak zi yu bari ak mboolem li nga xam ne moom la murid yi war a xéwloo rek indi ngeen waaw soxna Maguette Touré boole ci mban ak laaxu bisaab kon yokkute am na kon ni ngeen xam ne li ngeen di jëfal Serigne Touba neenut li ngeen jëfal Serigne Touba neenut ndax jëfal gi ngeen jëfal Serigne Touba xama ngeen ci ne yokk ngeen ba yokku kon kii di leen woo ci liggéey Serigne Touba naxu leen te nee na li muy faral di wax rek mooy lépp loo xam ne Serigne Touba sédd na ko wala mu jox ko yàlla bu leen ci kenn ëpp nee na bég na ci yéen munta yëkkati kàddu moo waral mu jox ñu ndigal ñu sant leen gërëm leen nee liggéey bi nag gis na ko waaye jël na ko teg ko ci loxoy Serigne Moussa Saliou mu teg ko ci loxoy Serigne Saliou mu jébal ko Serigne Touba waaw sëñ maam Cheikh nga ne nga xam ne moom soxna Ndioba lañ ko farale ak mboolem ñu ngi ko àndal. li tax nag ñoom ñu féetewoo ñoom dañ maa mas a woo ci xolli gerte fekk ma nekk Italie ma ne ko Ndioba fi ne Ndioba ni ma sase ma añee ma ne ko loolu de dina métti mu ne ma sase na ko rek xam nga moom moo ko jëlee bopp moo ko Anta Ndiaye maam jaar dañ doon maa jaar bi su keroog ba togg añ ca seen xolli gerte loolu moo waral nag ma ne ko sase naa la am xar sax moo waral ñu dem bay rey ay na xam nga yoon seen tuba mu tànk ginnaaw ñoom ñoo ko bëggal seen bopp te booba nekkuma fi ñu taxawuma sama ginnaaw nag mu metti woon lool yéen amoon yaakaar si man ñi bañ a tas sama yaakaar nekkoon waaye loo ko war a def mooy ñoom moo waral nag ngeen di dox ba egg loolu moom une fois ma sànni ko xam ne yoon seen tuba mu tànk ginnaaw sa kanam rek la jëm ngeen dem ba indi fa ay téeméeri ndax li xam ne du caaxaan